dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëyandoo naka daanaka ñoom ñëpp naka benn xët la ñu xëtee moo di installation 14e législature boobee naka ab sabar bu tas dëgg moo fa amoon naka mbiicoog mbaalo goo xamante ni foo ko nattu rek weesu na ko. libération yéene kaay moo ci nekkee nee na nag cacophonie totale ab mbiicoog jaxacoog mbaalo dëgg nag loo xamante ni kenn mu seesoo gis moo soo gisee ay bouteille la ñuy sànni ay micro yi ñuy weq ay saaga ak xastante ay dóorante lépp nag am na fa gendarme yi ñoo mujjee naka indi seenu pa doole ngir rek fexe bu vote boobee daal dee mujj a amale Ahmed Aïdara moom ci jamono jooji candidature ba maintenir woon na ko jàpp fa mu jàpp ngooy fa mu ngong waaye nag ñoom ñëpp nag mujj nañu na dóor ndax ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jël ndam ñi yéene kaay bi di exclusif ne ubbi tey xeex tey assemblée nationale bañ doon wax rupture nag rupture amu ci am ndax lañ doon séentu nag ci bile nag la ko yées nag la ñu gis ndax te dem jàpp leen lu ne fa am démb ab xeexuru bi nag xeexu mbedd nag dóorante saagante lépp ci am moo tax yéene kaay bi ku nekk ak nam ko xëtee ci jamono jooje mandat yéene kaay ne installation des députés boobee 14e législature Mimi Touré moom dañ ko humilier ba pare trahir ko ndax Mimi Touré ni mu sonnee ci campagne bi waaye nag la mu bëggoon di président assemblée nationale président de la république da ko mujjee war indi keneen ñu xooli leneen te moo di laas yéenekaay ni na député moom dañoo rusloo dëgg naka gàcceel dëgg askanuk Sénégal ndax lañ leen doon xaare amul lala luñ ci def naka quotidien yéenekaay ne député l'hémicycle ndax lii ñu gis naka boo moytu naka moo nar a wéy naka ndax assemblée nationale bi la caay xeeñ neexul nag Guy Marius Sagna Barthélémy Dias ñoom naka ñu fa nekkoon ruube maane dem nañ sax ba def jëfiñ joo xamante ni daanaka ñëpp dañ koo ñaawlu le témoin yéenekaay xëy di témoin nee na début chaotique lii daay doog a tàmbale rek waaye li ñu gis naka ci kanam naka mooy raw foofu ndax spectacle yoo xamante ni si kenn mu ne su ko tudd ndax na mu ñaawee ak na mu salte loolu tax yéenekaay bi ne ñii di député yi moom gàcceel nañu ñi nga xamante ni ñoo leen votel 24 heures yéenekaay ne moo da ngeen di sonn rek waaye lii nag dafay doog a door rek de waaye assemblée nationale bu yeboo ngeen xam ne dina métti dina jaxasoo ndax ay tête yu bees yi ñu fa gis nag jàpp leen ñoom ñëpp nag ay ruube maan kese lañu Dakar Times ak mel ni ñuy xas naka yoolee député ne naka yéen da ngeen di gàcceeloon nit ñi ndax li ngeen fi nekkee naka du dëgg du yoon lu leen neex dong ngeen fay def le vrai journal ne député yi moom dañ ñoo sonal dañ ñoo gàcceel ndax la ñu def démb amut leen loo xamante ni si jekk na ca l'info yéenekaay ak ki nga xamante ni moo di l'exclusif yéenekaay ñoom ñëpp te lañu xëy le réveil yéenekaay ne Aminata Touré va lancer son parti Aminata Touré jamono ji naka mer na de fintoon yi partem la bëgg a sànni naka ay responsable Benno Bokk Yaakaar yu bëri nag ñoo ngay menacé naka xëtee ki nga xamante ni moo di Macky ndax jëf ji nga xamante ni moom la def moom la ñu jàpp ni naka du dëgg du yoon Amadou Mame Diop mi président assemblée nationale lañu jàpp ni naka mooy xaritu njabootu Faye Sall naka lu ñu mel naka moo tax ñu jox ko fauteuil boobee de fauteuil président assemblée nationale loolu nag boo moytul dina merloo ñu bëri de ki mer dëgg kay mooy Mamadou Massali moom na nag ñoom ñi nga xamante ni moo di waa kuje gi ay yëfi xale dëgg lañ def ni ki démb ci assemblée nationale critique yéenekaay dem ba sori nee na xeexu mbedd waaye itam wala sax garderie d'enfants moom la ñu gis démb ni ki yéenekaay bi ci biir yéenekaay bi Pape Djibril Fall naan nag lañ doon gis kay di kotti seen kay bu école tëjee naka loolu nag jàpp leen gisewuñu ko fenn ni suñu député yi ndax la xew démb ci assemblée nationale rus na ba farlu suyem yéenekaay yëpp naka xët boo ubbi naka daanaka benn kàddu gi la ñuy wax te moo di député yi Sénégal naka ni ki démb gàcce nañu Sénégal ndax lañ fa nekkee woon naka daanaka kenn musu koo gis ci assemblée nationale ngir rek a voté ab président assemblée nationale waaye naka loolee mujjee naa wex xat loolee naka mujjee naa tax naka ku ko gis rek wala nga dégg loxo daal gémmiñ nag yéenekaay bi di solee ne la surprise du chef bi naka fañ ko doon xaaree ak la mu indi wute na de Macky Sall Amadou Mame Diop naka buy maire sa tool moom la tànnoon ngir rek mu doon président assemblée nationale loolee mujjee naa am bàyyi politique wax tàggat yaram Bouna Sarr naka da ko dal métti na de du dem ca Qatar ndax ab gaañu-gaañu boo xamante ne am na ko ñu war koo defal ab opération loolee tax nag yéenekaay bi ne moom Bouna Sarr moom bokkatul ca ñuy dem Qatar cay loolu ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg